jërë ngeen jëf Ousmane Sonko bàjjo bi kurpañ bi mu dóor démb état bu Sénégal kurpañ baa ngi riit yéene kay ba léegi l'observateur nañu gannaaw ba juge bi Ziguinchor bi santaane woon ñu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi agence judiciaire de l'état bi ne du ko dégg taxoon ñaari wàll yi ànd dem ca cour suprême ngir mu àtte leen cour suprême yabal leen ca tribunal bu Ndakaaru wax na démb ne nañu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi la tribune ñu justice bi delloo na Ousmane Sonko ci liste yi bu nuppi na ubbil ko yoon ngir mu mën a doon candidat bokk ci wotey présidentielle yi di ñëw Vox Populi bind ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko amaat na leneen ndam muy ñaareel bi yoon ginnaaw ndam li mu amoon ci Ziguinchor ndam li mu am démb ci Ndakaaru Sud Quotidien nee nañu mooy ñu dugalaat ko ci liste électorale le mandat yu ci xëtamu njëkk juge bi dekkal na Ousmane Sonko ngir 2024 la Sénégal nañu bataille d'instance bi Sonko gagné na ko point actu ne ko ba gagné waale sax ñaareelu match bi Le Quotidien mel ne ku naan ñu ko tëb daal ci xal desene la weneen tëbin njaw mi ngi desandi xam bi ci mbir mi ba léegi ndax coow li jeexagul ne état bi fas yéene bàyyi mbiri mu sedd pourvoi lay def bu ko defee yëfi delluwaat cour suprême journal bés bi Le Jour di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba bind moom it cour suprême l'observateur di ñu leeralal li mu jàpp ne mooy yoon wu gudd wi Ousmane Sonko ki awakaam war a jaar ngir ñu delluwaat ko ci liste électorale yi source soit jàpp ne kii di Macky Sall kaawa dëbbu la def jamono ji journal lay fa mel ne ku naan ko mooy dëgg sax état bi kaawoo nañu ko ba ma nga jëm cassation le témoigne nañu Ousmane Sonko moom it moo ngi ñuy ping pong ne ginnaaw tribunal bu Ziguinchor ginnaaw cour suprême ginnaaw tribunal bu Ndakaaru ma nga jëmaat ca cour suprême Ndiaga Sylla di expert électoral di ñu xamal ci xët mu njëkk journal le témoigne ne bala ñuy topp procédure pourvoi en cassation bi ba muy jeex booba dana fekk dépôt candidature yu wees daanaka loolee sax moo tax anki dina kay jàpp ne mbiri Ousmane Sonko yi fi ñu toll mooy suite et pas fin maître El Hadji Diouf bokk ci avocat yu état bu Sénégal ni ñu ci bés bi Le Jour ñi dañuy guddal ab jël rek waaye na woon fa woon ndam lu gàtt te gaaw lu ñu amoon ba ñu jugee ci tribunal bu Ziguinchor loolee moo leen nar a dal bu ñu delloo cour suprême ki ñu delloo parquet démb di Diop Diama maître Moussa Diop Les Échos nee nañu bu moytuwul ay mbiram instruction la jëm nee na moom maître Moussa Diop dafa sacrifice boppam ngir Sénégal Les Échos mi ngi ñu wax it li tax ba ci coow li bàyyiwuñu xel statut avocat bi mu doon lu mu ci mën a doon source waa gis na ne maître Moussa Diop mooy koo xam ne li coow li di bari li mbiri di tar amul benn yoon boo xam ne ñànki na bañ na ko ba ci cellule ba mu nekk bañ ko fa bëgg a génnee ngir jox ko mu lekk dani mukk du ci dal nañu ko indi lekk gi mu lekkee ko ci biir cellule bi mu nekk amul it benn traitement de faveur boo xam ne sàkku na ko retour de parquet gi ñu ko def démb le mandat li mu ci gis mooy procureur bi mooy yeexal ak di daynaagal ci dossier bi dossier yeneen yi xëy di jàllaa ñu ci yéenekaay bu gën a garaaw sa morom nga ne bii la bokk na ci L'As bokk na ci Tribune bokk na ci L'Observateur ñu tàmbalee ci L'As yéenekaay mi ñu xëy xamal ne benn maire bu am 75 ans juróom-ñaar fukki ak juróom moom la gorom bu góor yóbbu ca yoon ba ñu tëj maire bi kaso ndax goro bi nee na maire bi da ko escroqué Tribune moom dañuy wax scandale bu am ci orphelinat bu Ndella Madior Diouf mu di benn femme mariée bu fa bëggoon a sàcc benn liir ba mu jaral ko mu dem ci visite ba proposé ko 2 millions ngir mu sàcc liir bi L'Observateur moom xëy ab gëstu ci góor ñi nga xam ne dañuy am gel bëgg ko lool ñu ànd tegandoo seeni projet de mariage ñu wékk yaakaar ci xale bu jigéen bi trahir leen xëy dem àndi ak kenn ku ko dund mi ngi wax ci L'Observateur ne ba mu yëgee ne ñoo ngi maye gelam àddunaam dafa tukki li mu naroon mooy dem ca jàkka ja fekk fa ñu takkee sëy ba mu tas mariage ba